waa Franc ñaata victoire lam 14 18 combat laa bëre waaw waay sàmman ndaw lam ji ñëppay daanu lamb ji ñëppay daanu mais Franc 14 combat 14 victoire. Franc daal Franc man sama waay la teewul dañuy bëre Franc moo góor a soog chaque jour maa ngi ñoom day déggante même man teewul bu nooree bëre day bëre de rayante mu jeex non man coalition maa ngi menn mbër li may def mooy barke Seydina Mouhamed ku ma jox Franc ak yàlla bu ma yendu tey ma jël avance am mais déglul mais Franc xanaa daa doon keneen ku du nit mais defal nag mais déglul Ama Baldé du nit ah non da ngeen di déglu lamb ji fii li père waxoon rek rab amu fi jinne amu fi kuy saxi laaf amu fi ñi fi ne ñëpp Franc nit dong la doon jaago dëkk Parcelles doon champion di bëre yaa ngi may dégg Franc li ma mën ci moom mooy ba question bi ma mën ci moom mooy arbitre souffle li muy def gars yi rek ko pirip ngeen dëbbante naax wañante ñu xool kan la épaule am gën a baax rek looloo fi am waa mais ñun heure bu xeex jote ñu xeex da lay wëgg nga ñëw mu yooyu yëpp gis nañ ko xam nañ li muy bëre bu baax bëreem jaaxaluñ champion la nag ñu ngi koy ñaanal jàmm teewul bu nooree bëre day bëre champion la yàlla na ko yàlla defal jàmm ñu ngi koy féliciter barke Seydine sa kase boo ko yoroon sa saag nii avance Franc boo ma ko joxee ma lekk ko non bul dugg ci yooyu détail dégg nga non waaw mais man moom alburaax laay bëreel ba keroog may balam fi mu ne nii waaw alburaax laay bëreel bëreel la tuma benn promoteur bu na ko ñëpp dégg alburaax man alburaax laay bëreel ba bara keroog may li ma dese ci sama lam nii alburaax laa koy bëreel buñ bàyyee lam ma bàyyi lam yii du moroomu gaay bu la fayee nga commencé immeuble alburaax daal saa buñ la fayee doom day sànce bi dina jóg bu taxawee dina jóg non oto ba ma ko amee du tey oto moom yàgg naa ko am loolu moom sant yàlla rek yaa ma gën a xam sant lépp pare na waaw ñu ngi sant alburaax daal ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sama papa Dieye waaw jërëjëf mbégte bu baax a baax mbégte kontaan jàkkaarloo yéen di leen bëggee fu waay mën ne si àddina bi ñu bàyyi xel à travers les sites internet tey nag yaakaar naa comme ni ñu ko waxee rek ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ngénte Dieye Sène macha allah mu am doom bu góor daal di ko duppee ki nga xamante ni mooy doomam ñu ñaan yàlla suñu borom yàlla na tur bi barkeel yàlla bépp bi dund ko am day ak bàyyi mu xam mbay guy gi nag xam kaak Alaaji Dieye ndax Alaaji Dieye mooy léppam moom da koy wax sax ba ma bëggee jël sax jaara si Dieye Sène sëriñ nga mën ma jël kon donc macha allah tey bu ñu ko fekkee fi kenn du ko laaj pourquoi mais dañu koy nuyu rek mbokk yi bàyyi ko mu nuyoo yéen ñu waxtaan ak moom Mbaye ñu nga amoon mbégte ak contentement jàkkaarloo ñu ngi lay nuyu. waaw Serigne maa leen di fay baax ñu ngi wax ginnaaw ba nu sant yàlla rek ñu julli si yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi gërëm suñu waa dëkk waa Réfane susuma nag fa nu dëkk muy Réfane boo wax di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu waa Bawol yëpp képp ku deratu Bawol daw sa yaram rek ñu ngi lay nuyu di nuyu Ndakaaru Medina Fass Colobane Gueule Tapée fukki penjee ak ñaar ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di la nuyu baax a baax yow Serigne di nuyu suñu grand yi ñu fi fekk ak yéen journaliste yi xam nga yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal di nuyu suñu grand bi ñu fi fekk muy Laas borom Petersen borom Saagi suñu grand suñu xarit ñu ngi koy ziar baax Laas waaw di ko ñaanal jàmm. macha allah am na solo yaakaar naa tey nag sa patron sa xarit sa papa comme ni nga ko faral di waxee Alaaji Dieye Sène moo am doom daal di ko tuddee ki nga xamante ni mooy grand frère am tey nan nga gisee bis bi ñu mel rawatina ñëbatu làmb ñëpp bàyyi seen ay activité daal di ko ñëw teew. waaw dëgg la sunu papa Dieye moom xam nga ñun mënuñoo wax ci moom dara parce que ci njabootam lañ bokk quoi moo tax ñun moom yaa xam a gën a xam sunu papa la sunu lépp la nit ku baax la li mu def itam bettuñu quoi jël doom ju toll nii am buy doom ju góor nga tudde ko sa mag joo bokkal ndey ak baay loolu cër gënu koo rëy te cër moom saa boo ko jëlee rek daanaka sa bopp nga ko delloo quoi li mu def daal rafet na ñu ngi koy ñaanal xale bi màgg ba jëriñ papaam jëriñ képp ko yaakaar ci moom itam yàlla bàyyi ko fi may ko fan wu gudd wànd ak wér defal ko wér kàttanal ko ba yéene mu àggale ko loolu lañ koy ñaanal quoi. lan moo la gën a neex si Dieye parce que gis nañ ni nit ku calme la nit ku serein la lan moo la gën a neex si moom yow. Papa Dieye mais moom xam nga booy ànd ak moom nag gaa ma la ñaar ci fulla ak fayda lay ànd ak nit dugul ci ay caaxaan man tey ji léeg-léeg sax ma génn ay jamono léeg-léeg woon ma génn def benn vidéo mu ne la carte
ne la léegi da ngaa yëlif sa bopp nga dem ak sa bopp léegi moom affaire yooyu noonu nekku ci xam nga dama daan tëbatëb léeg-léeg toog def ay vidéo ak yooyu da nga daan ñëw mu ne la loolu léegi nag léegi amatoo kilifa da ngay dem nga defal sa bopp mais nag yooyu yëpp xam nga yaa ma gën a xam ci dëgg ak fulla ak fayda daal lay ànd ak nit waaw buur nee na ma nuyu laas lay naa ko mu yàgg kii maa ngi moom booba ñëwagoo Ndakaaru kii magam la laas magu buur la waaw kii moom ma daanaka moo ma yar Petersen nii ba ma doonee xale ba ni ma doon kii léppam mo kii sama xale kii mën na la jeex lu bëree bëri kii nii laa tollu Petersen nii mag ah mais laaj ko kii de ci kanamam laa yaroo man xale laa de wallaay waaw am na ñoo fi mag fuuf te man xam nga am na ñoo xam ne takkagun jabar ay mag te mooy lool ay mbër waaw bilaay mbër yu sol jasineer yu wert dañoo war a am soxna quoi loolu la ñëpp di réclamer waa lamb jeeg ñëpp waaw mais Alaaji Soq tey la bisam bi de pour ma dugal ci yooyu waaw mais xam nga Soq ak pël bu rafet ñoom ñëpp ci njabootu lamb lañ bokk ñun biñ déggee affaire bi ñun ñëpp dañ ko rafetlu lamb moom war nañoo dem bay tuddante ay doom xam nga lii lamb sax léegi ñëpp famille lañ waaw bu ñu demee tey jii ba journaliste bu ne si yéen képp mbër nekk ci biir lamb ji di bëre mu koy vidéo mu dem ba koy takk loolu lamb boole na quoi lamb nag li ñuy wax rek daa war a boole mais warul tàqale quoi ñun ñëpp kontaan nañ ci lool yàlla na yàlla defal sëy bu barkeel ñu am ci njaboot gu barkeel ci barke Seydina Mohamed. mais demande sociale bi ñëpp di ko wax lan nga jàpp ni moo waral Alioune Seye nangoogul takk jabar ba léegi may. waaw mais Alioune Seye 2 xëy na daa am lu muy xaar rek xëy na daa war a bëgg a jël roi bi ba pare door a takk soxna quoi man loolu laa xalaat ne xëy na moom sëriñ yi dañ ko ne bàyyil ba jël roi des arènes door a takk soxna gëm naa ne loolu la ko sëriñ yi digal quoi. ah bés yaa ngi dem moom te mag gaa ngi ñëw mag ñëw na Youssou Ndour way na ko de wooy mag ñëw na yooyu yëpp quoi mais nag sant yàlla rek. macha allah waaw macha allah am na combat bu am solo bu fi amoon semaine bi ñu génn mu doxoon diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc lamba ja nag neexoon na loolu yàlla suñu borom daal di may Franc ndam si kaw Ama Baldé nan nga gisee keroog Franc ak Ama Baldé coow li nag bëri na Ama parewul Franc ak ëpp doole Franc ak mën nan nga gisee lamb. waaw mais Franc ak Ama Baldé xam nga ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ Ama prouvé na ci lamb ràññee ko Franc ne ci yoon di ñëw Ama daan daal di ne leen Franc na ñëw. xam nga li ma la mu ñëw mu may ko chance yaa ma gën a xam nga mu may ko chance mu daan ko mais lamb la Ama def na lépp li mu war a def man ak ko bépp mbër bu mu mën a doon ci àdduna mbër du daanu ba ma critiqué la parce que xam naa li ci mbër parce que man damay bëree te da ngay daanu dégg lu ne defet dafa métti lu ne ngay dégg Ama Baldé amul lu mu dajut ngir bëgg a daan Franc léegi nag yooyu bu jàllee ngay dégg yéen yi mooy tax léeg-léeg nga bëgg a décourager wala naka su dul noonu te yooyu xam nga rek mën na ñàkk quoi yaa xam nga gën a xam. lan nga koy conseillé en tant que mbër. ah lan nga koy conseillé en tant que mbër. non li ma koy conseil daal Ama mooy mu delluwaat ci entraînement am bañ a déglu kenn nekk ci ay entraînement am nekk ci li mu war a nekk waaw xam nga li ma la entraîné def li mu war a def àndaat ak ñi mu àndaatoon yàlla sunu borom mi mooy maye mooy xaña moo ko xañ na newaat ci li mu war a ne rek waaw. waaw mais man ba ma bëree man ba ma bëree ba pare ñi ma bëgg a bëree rek laay bëree man maa doon mbër moo xam ne ñi ma bëgg a bëree rek laay bëree. waaw xam nga lan moo tax lool man dama topp ci ay ginnaaw ay kilifa yoo xam ne fii lañ ma def topp ma leen de ñoom ñoo ma topp bëggal ma seen bopp lu ma bëgg loolu lañ bëgg muy papa Dieye Abdou Aziz Ale Ndiaye sama papa sama xarit ak sama papa Bada Dione ñooñ lu ma bëgg loolu lañ bëgg parce que xam nañ ki nekkar xam nañ ne xale laa te lépp a ngi sama kanam mais ku nooy di nga bëree combat yu tàng jir mais man ba non déglul mais déglul man ba ñuy waxtaan ba may bëree ci làmb léegi mas ngaa gis mbay di bëree mbër ñu ne kii mbayee ko man chaque jour dañ naan mbay lañ man rek bala am man bii làmb ji ma daanu defuma ko ci lan ay kaddapi ngeen jëfa man fi mu ne da ngeen a foog loolu dama ko jàpp victoire la may am na victoire yoo xam ne ñaanuma ko yàlla man mosuma daane mbër kaddapi man wëlbit gang yenn ba taxaw dóor suuf mu jeex kese ay kaddapi mooy jël rëpp jóg mais Moussa yaa yéen daw ñëw parce que boo ñëw moom Moussa moom yàlla na ko yàlla defal jàmm mënatumay détail ci moom daal yàlla na ko yàlla defal jàmm ñu ngi sunu yoon am na combat am nañ combat ñun ñu ngi ñaan yàlla sunu borom may ñu ndam incha allah Ama man moo daanoo kaddapi
kon Ama daal daanu na ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. Kata bi la daanoo. Baax na yéen daal yéen a ngi noonu rek lamb ji moom mosu ngeen a gis jël yu leer noonu dimanche ji jàll moom jël bu lëndam amul ca lamb ja yu leer nañ ña fa am lamb nag waxoon naa leen ko saa bu mbër daanoo ba ma daanoo coow li bëri nee naa leen may leen ma ba fan yii di ñëw ay jël yu bees tàq mu ngi am man moom samay wax xoolal jalab muus la rek boo waxee rek gis mais bi ma daanoo waxuma leen ko mais yéen de ñun dama ne la ñun ay mag ñoo ne suñ ginnaaw ay kilifa nag di ñu wax ñuy gis di ñu def loo xam ne loolu dañ ciy teg suñu bët moo tax gis leen ñu nii rek ñu taxaw di soo nii. kon yow door lamb mbay am na leneen li nga xamante ni ak kii la métier la. mais sama métier mooy xëy dem liggéey rek. waaw non gisaane yi non yooyu moom nekkuma ci. kan la waaw mais Pokola moom sunu rakk la lam ma wax ba tax ma wax ko lool bu ko waxaatoon tey ma wax ko lu ko raw man moom dam day sama làmmiñ wi damut sama poos bu ndajeen fii léegi boo bëggee ñu xeex léegi ñu xeex boo bëggee jàmm ñu ànd ci jàmm man noonu laay dunde man Bawol laa dëkk xoolal aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal sama moo tax nag la ma waxoon ci moom lépp bàyyi naa lépp mu set parce que yaayam sunu yaay la sunu lépp la woo na ma waxtaan nañu xamal nañu kii sa mbokk bawol la te ay bawol rek a koy jàppale te du bëreeg bawol moo taxit ñun bàyyi nañ lépp mu set mais daal nag am grandeur buy waxati ci ñun mu xam li muy wax ci ñun bu baax a baax ñun itam ñu xam li ñuy wax ci moom ñun ko waxut ci ñun dara duñu wax ci yow dara. Birima aussi tamit nga défier ko Birima dem ba sax soxla too bëreeg non Birima moom am na combat na dem ak combat am naa sama combat naa dem ak sama combat ñu xool. non dajeeg yooyu yëpp ay deuxième la ku ne ngeeg sa combat na ku ne dem liggéeyi gérer sa bopp loolu moom waaw. macha allah communiqué bi nga xamante ni tamit ministre bi génne na ko muy suspension bi nga xam ne suspendre nañ ko làmb yaakaar naa keroog làmb Ama Baldé ak Franc bu mu jeexee dañoo nemmeeku violence bu doy waar ba am mort am si ministre bi xool nag li nga xamante ni. mooy lamb ji xam ni kat carrément bu ñu ko continuer nii amaana tey mën na bañ arranger population Sénégal ñu suspendre li nga xamante ni mooy lamb Makane waroon na tëgg suba ki nga xamante ni mooy Amadia waroon na tëgg démb Bamba Milano waroon na tëgg tey lamb yëpp aj nañ ko ba nouvel ordre nan nga gisee li ñu ba waaw ministre bi moom xam nga ñooñ moom ñooy kilifaay dëkk bi te ñoo yor kaaraange réew mi lépp luñ jël ordre rek ba ne lii dañ ciy jël suñu matukaay rek ñoom luñ def rek ñoom dañ koy bàyyi ak ñoom parce que liñ xool ba gis ko mooy ay moor dafa am ay agressé yu am mais lam moom li ma la mën a xamal boo ko tëggoon 8 heures ci suba bu mbër mi déparé booy simol loolu moom dam day jikko yi moom ñoo yàqu quoi mais lamb moom ay lamb moom man jàpp ma ne sax ministre bi war na ko arrêté ci dara arrêté boo koy arrêté da nga koy arrêté ci lamb ji daa tas ñu rey mbër ci biir lamb ji wala ñu rey nit ci biir lamb ji mais ay agressé feneen la amee fi koñi mbër yi amut ci biir lamb ji mënoon na xool quoi mais lamb moom boo ko tegoon midi bu mbër yi déparé agressé am. mais est-ce que dispositif sécuritaire bi est-ce que tamit desul pour que ñuy mën a jalonné alentour stade bi rawatina ñi nga xamante ne mbëri fi nañ wutal ndaw ñi xëy ñëpp di liggéey dëkk bi na am liggéey rek boo amee liggéey xëy na loolu dina wàññe ko quoi. kon jàpp nga ni ñàkk liggéey moo waral li ñu. loolu laa foog ci li ma foog waaw. macha allah tey sa patron nag tudd na jël na doomam daal di ko duppee ki nga xamante ni mooy frère Baye Ndiaye nan nga gisee loolu. dëgg la Baye Ndiaye waaw mais Baye Ndiaye moom les assises moom li mu def rafet na trop bettu ñu itam parce que nit la koo xam ne nit ku baax la jël doom am taaw bu góor ci sa ñaareel tudde ko sa rakk joo bokkal ndey ak baay loolu cër gënu ko rëy ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañoo wan ne lépp deret ji benn la daal Sonko ak Diomaye waaw Sonkoy Diomaye Sonko waaw ñoom moom yal na leen yàlla defal daal jàmm daal ñoom daal yaa ma gën a xam ñu ngi bay seen waar daal te ñu ngi def lu rafet daal ñu encouragé leen ñaanal leen jàmm parce que seen liggéey moom àdduna gépp ñu ngi ciy teg seen bët te ñu ngi koy rafetlu. seeti woon nañu ministre bi ñoom ñaar sax. non ñoom moom gaa yaa nga ne woon CNG di lijjanti ay problème ñoom ñu dem ci ki yor kaaraange réew mi dajoog moom ñoom moom ku yebu ñaanal leen jàmm rek loolu moom dam day non déggoo ma
ñoom xam nga da ngay ñëw di wax ak gardien bi ci bunt bi ñoom ñu dem ci borom kër gi di lijjanti loolu moom. kon daal alburaax moom dam tey ku yebu ñaanal leen jàmm rek ñoom la fi yàlla teg daal nga nangu ko mais li gars yi def kera di wax ak CNG mu ngi mel ni nga ñëw ci kër gii rek fekk fi gardien bi di wax ak moom te jéyeng ci kaw loolu la rek ma yow rek nga ñëw am accès ci jéy yaag sarak loolu moom nit mënu koo weddi te moom jàng lan lool kay ay yamal fii nag te ngeen xam sa bopp la rek waaw wax non Aziz Ndiaye moom moo wax dëgg ba yàlla moo Baye Ndiaye rakam ko yebu ñaanal leen jàmm rek boo bëggee am jàmm ci dëkk bi ñaanal leen jàmm boo leen ñaanalee leneen ci fitna ngay dëkk rek. seen safaan daal mooy safaan réew. buñ safaan ñoom buñ amee problème réew mépp am problème moo tax yàlla buñ am problème ñoom jàmm rek. yàlla buñ am problème waaw. kontaan nañ si yow yaa ngi préparé nañ saison bi ñëw. ñu ngi waaj bu baax a baax yàlla na yàlla def jàmm daal. ministre bi daal li ñu koy ñaax mooy bu korité jàllee jàll ñi jàpp seen date na tijji làmb ji ñu bëree parce que xam na ñun ñii ñëpp ci làmb lañ yaakaar quoi bu korité jàllee jàll ndeg korité moom ñëw na ba pare nañ tijji làmb ji bu kori jàllee rek gars yi continuer seen làmb quoi ñu ne ci jàmm waaw. waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm Coen si champion la ñu ngi koy nuyu waaw loolu yëpp amul problème yàlla na ko yàlla defal jàmm daal nii sax walaay bëggu ñoo na génn ci ay télé di wax wala dara bu ñu waxee ba am combat dañu war a dem dëju ji liggéey ñëw wane preuve quoi parce que daa am ci luñ jógee. waaw loolu yëpp garaawut. waaw dina ma jox secret bi sama doomu ndey la maa ngi moom ñooy ne chaque jour sarax bi la may jox rek sama waay la kii moom amul problème quoi nit ku baax la non kii moom du bëre quoi lam boolewuñu parce que danoo bokk papa Dieye xam nga li ma la wax bokk yeneen ak yeneen ci biir waaw keem rek magam Dieye mu bokk ndey ak baay ku jigéen kee maa ngi moom chaque jour dañuy waxtaan téléphone te papa Dieye moo tax ñu xamante yaa ma gën a xam moo tax xam nga rek lamb léeg-léeg dina boole quoi mais du tàqale waaw kontaan nañ si yow kontaan naa ci yéen yàlla leen yàlla defal jàmm daal ñu ngi nuyu àdduna di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg